ci yow natt bu rëy lay doon. ab jullit dëgg. ab jullit dëgg laa la wax fii ñu yaakaar ñëpp ay natt moo leen may lii ñu am tey. dëgg la. koo fi gis ñu koy sukkala ko raamal ci ay nattu la jaar. yàlla da koo natt ba mu metti lool. mu door a neex ci côté kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom bi ñun ñu ngi ñaan yàlla suñu borom bi saa su ne dañu yàlla di gën a wan boppam ndax duñu naagu duñu bew ndax bëgguñoo yëg succès bëgguñoo bew ci dara nañu ñaan yàlla di ñu gën a wan boppam di ñu gën a jàjjiwaat. Sa Touba dama dégg ñu ne ko tarkindaa yi dañ la engagé ci combat Balla Gaye Siteu. Astaghfirullah faram loolu foo ko déggee loolu musul am billaahi wallaahi taalaahi. Sa Touba ñaanaloo Siteu ci combat Balla Gaye Siteu. wallaahi la azim billaahi wallaahi taalaahi jëflante wu ma cee kenn billaahi wallaahi saayu nag gumba tal na leneen lu tëbi kàmb man ma nekkoon ci combat nan laay demee di préparer combat ab jàmbur nag wax dëgg yàlla. non dama jot information bi rek ñu ne Sa Touba tarkindaa yaa ngi koy contacté. waaw mooy li ma la wax rek loolu du ma ko bañ parce que mooy li ma wax rek ku boot bukki xaj baw la. àdduna mooy li ma la wax rek chaque jour am na fooy toll ci àdduna faaw nit ñi di la bàyyi xel tey boo xëyee dugg ci TikTok bi ay ree da lay jàpp da nga naan sax da ngay mel ne Zarko bëri wutoon Sa Touba moo doon bëre. maa ngi gis sax sama grand bi ndeysaan Aziz woo na ma téléphone ci guddi gi maa ngi koy gis sax mu may tooñ dugal ma estati ba pare laal ma TikTok jël vidéo Sa Thiès naan ko victoire bi Sa Touba lañ koy may xanaa. mais nag maa ngi dégg ñu naan Sa Touba day liggéey ci combat Balla Gaye de Siteu bi. non loolu amul de loolu ku la ko mën di wax it daa day fabriquer ay wax rek mais wax dëgg yàlla loolu amul billaahi wallaahi. combat Balla Gaye Siteu liggéeyloo ci kenn. maanaam lu may def lu may dugg dama naan la carrément man maa ngi nii ci lii laa nekk man du ma fen du ma la fenal naan la ay liggéeyal naa mbër bi wala liggéeyalu mbër bi ci ay waxi kese déedéet jamais. lii mooy sama teraanga ci laay liggéey ci laay sutur su ma nit fayee pour ma liggéeyal ko damay jëflante moom liggéey ak moom te ñi may fay pour ma liggéeyal leen am yaakaar ci man ñàkkuñu sëriñ ñu dem. déedéet. am yaakaar ci man moo tax ñuy ñëw ci man. mais tey laa gën a mën a sant yàlla mooy li ma la wax sànq rek nee naa la mboolem kuy wax ci Sa Touba wala kuy critique ci man am nga lu gën a doy waar mooy am nga sëriñ boo yaakaar àddina ak alaaxira ram ba yegg ci moom am njàqare goo koy ñaanloo mu ñaanal la ko te nangu te teewul da nga koo gën a gëm gën koo jàpp ndax yàlla moo ci antuut. jaam nag bu mun a dëkk ci ne chaque jour yàlla dalay may loolu c'est impossible mënta ne wax dëgg yàlla. sant naa ñoom ñi doon làmb ak man xam nañ ne làmb nañoo jàmbaar xam nañ ne làmb nañoo ndaanaan. ndax làmb jooy làmb di dem bañ naan la làmb ji foqar ñi kese nga ko mën a def lu dul foqar ñi mënoo koo jël war ngaa xam ne kon ki nga làmbal ndaanaan la tam menn man seul ñu jàmmaarloog man yaa ko waxal sa bopp ñëpp taxaw def benn coalition mais loolu kay bu ma ci àndeek jàmm nii ba toogaat di waxtaan sant yàlla la wax dëgg yàlla dara jaaxaluma de. mais ça balaa ñoo tàggatoo li ma lay laaj mooy fi combat bi jóge ak fan la Zarko jëm ñetti adversaires yi ñoo nekk Géejawaay Alioune Seye 2 fa nekk Lac de Guiers numéro 2 Fils de Balla moo géet ñetti ñooñu ñoo fi nekk. ñetti mbër yi ñoo nekk Géejawaay Lac de Guiers numéro 2 Alioune Seye 2 Fils de Balla ñetti mbër yi ñoo nekk Géejawaay. kan la ci mooy li ma la wax sànq rek loolu estafu Zarko ñi ci war a bëreel danañ ko wax nee naa la Zarko amu ci moom lu dul mënuma sama combat ak diw taxaw na. mais amoo droit la ma war sama diggante moom mu nekk combat bi gën. mais am nga choix ku Zarko jàkkaarloo. moom man xam nga man bëre moom mooy bëre choix bi moom lay doon ak estafam ñu xool li ko arrangé ñu ne ko diw mi arrangé nañu mu xool ne combat boobu arrangé na ko mu jël ko. mais muy Lac de Guiers numéro 2 di Alioune Seye numéro 2 di ndaanaan Fils de Balla amul kenn koo xam ne choix la ci Zarko pour choisir ko ndax Géejawaay tamit waruñu koo daan Zarko daa ji war a jël mbëru Géejawaay du ma ko daan ko.
faram dama ne la. Zarko daal kum jël maa ngi waat ci ginnaawam rek ci kàttanu yàlla yonent bi. tant que mi ngi ci jumee làmb tant que mi ngi ci milieu làmb laa wax man maa ngi ci ginnaawam ba keroog muy bàyyi làmb man ñii rek ñoo ma sonal ci làmb Zarko ak Modou Lo rek ñoo ma sonal ci làmb bis buñ bàyyi woon ci làmb yaakaar naa yenn coono yi dootuma ko daj ci làmb yow yaakaar naa saa yu ngeen gisee man ma simmee ko waaxu dugg ci biir géew xamal ne Zarko moo war a bëri ak Modou Lo bu dul ñoom yeneen combat yëpp dañ may gis damay lu ma ci ñaanal ba damay sangu ba set sol sama yére ñëw toog ci kaw tribune bi su ma waree wàcc ñëw si ci mi kaay wax ak yow dinaa ko def su ma ko warut a def ñëw toogaat fi ma toogoon. dafa am ay nit yoo xam ne dama ne la seen bis liñ lay ji moo tax foo jaar da nga leen soutenir mu neex la mu naqari la parce que dañ laa defal loo leen mën ta fay. munoo def lu dul taxawu leen. te des fois nit dimbale la ci loo mënulul sa bopp nit defal la loo mënulul sa bopp soo dee gor da nga ko defal yow itam ba defal ko loo mënul. man sama combat seeni combat dama ciy def ba def loo xam ne leer na ma leer yàlla lii diis na ci man waaye daf may jaral naa ko forcer def ko ngir seen ndam. man bi may jógee Touba di ñëw Dakar indaalewu ma fi Saa Touba tur boobu toppeewu ma fa Saa Touba ji Dakar ji la ma toppee ba ma dem tey ba waa Touba ga nga xam ne fa laa jóge woon ñu xam sama tur dëgg sax wooyetuñ ma sama tur di ma wooyee Saa Touba. te Saa Touba ji nit ñi xam ñi ma xam te xawuma leen moo ëpp man ñi nga xam ne man xam naa leen te lan moo tax ñu xam ma mooy ci làmb lañ ma xam lan moo tax ñu xam ma ci làmb mooy ay preuve moo tax ñu xam ma ci làmb. combat Balla Gaye 2 Siteu Ada Fass Liss Ndiago liggéeyaloo ci kenn. liggéeyalu ma ci kenn ñaari combat yooyu nga wax yëpp liggéeyu ma ci benn combat wax dëgg yàlla. Ada Fass Liss Ndiago liggéeyaloo ci kenn. dama na la liggéeyalu ma ci kenn ku ma ci doon àndal dama naan leen diw laa àndal ci làmb ji mais combat yooyu yëpp waxuma ci kenn liggéeyu ma ci kenn wax dëgg yàlla. kon Sa Touba guddi yi ñu toll nii ku dul Modou Lo wala Zarko mënatoo ko wàcce terrain. non dama ne la déggoo li ma la xanaa dama ne la ñoom ñoo ma mën a jaral yenn yi dëgg ma di ko def parce que ñoom ñoo ma ko ji. ñeneen ñi ci des ñëpp ku mu mën a doon da ngay wax ak man rek ñu déggoo ci kàddu ñu liggéey man ak yow suñ déggoo ci kàddu da ngay dem seeti leneen ma seeti leneen. parce que nag sama liggéey bi man de tey jii Sa Touba bu ma la séenee ba dugal la ci live bi di nga wax tey jii ñu la war ndomba nangu sal victoire bi ñu nangu say loxo wax dëgg yàlla. victoire bi ni ko nangu bi dina trop te nangoo ko wax nag garaawul amul problème. non dama koy sante yàlla rek dama koy sante yàlla ndax mënoon naa ñëw te du gën ci man. bi ñu demee stade dekk fa di bëre dëj am na ci suñ ginnaaw fii Grand Yoff. kon nga xam ne yàlla lu mu def mooy li gën. naqar ak bànneex mënuñoo àndandoo faw bii day ñëw bii taxaw ne yàlla moo ko tuddee woon noonu sant nañ yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. mais ay naan ay ñii ñoo ma war ndomb ak ñee ñoo ma war ndomb déedéet. non Sa Touba da ngaa ñëwut a wax rek non da ngaa ñëwut a wax rek da ngaa ñëwut a wax rek. ñu war ndomb xanaa dañuy door a jóg yàgg nañoo jóg di yàgg nañ maa war ndomb ma tolloo ne leen. mais dañoo ñëw ci li nga gën a bëgg nag li nga gën a bëgg lañ nangu. li nga gën a bëgg nag ay teg na ko. déedéet bul ne li nga gën a bëgg de. bul ne li nga gën a non Sa Touba. waaw man bis yëpp laa bëgg. xaaral Sa Touba combat Sa Thiès combat Modou Lo Siteu la nga ca daj man xam naa ko xam naa fan ak fan nga nekkoon ak la nga ca dugg yëpp xam naa ko dama ne la combat bi gars yi dañoo bàyyi li Sa Touba gën a bëgg ñoo dagg loxoom dañoo dagg sa loxo mais ñu dagg sa loxo xam nga ne nangu leen a wax kay man gannaaw baa ma mandu rek ndax man tamit doo fi nekk tudd ay turu jàmbur ñu naan waroon tudd net mooy Sa Touba yow xam nga kan ak kan la gars yi rafetlu wu ñëw taxaw pour Sa Touba yooyu da nga ko waroon a génne tey ci table ji. Fadam ab jullit bu amee day sant yàlla ñàkkee day sant yàlla Fadam kenn du ñàkke di ñànki bokkuma ci ñooñu. yàlla ma doon may Fadam ñaata at saa yu lamb jeexee nii nga may taajee sa live may zibilé samay fans di zibilé samay fans mbër di zibilé kon Fadam lan nga bëgg tey sama mbër daanu ma taxaw fii naan ay léeg laa ñëw ma xeex ak laa ma xeex déedéet jamais kon day sama gëm yàlla day des. nekkuma foofu gars yi ne nekkuma fa. comment Balla Gaye Siteu nee naa la mbëkk Balla Gaye Siteu loo ci gisagum. gisuma ci dara xooluma ci dara damaa amoon bis yu ma taloon moo tax xooluma ci dara samay bis laa taloon
Sa Touba combat Balla gis te gisoo ci dara nga ne. dama ne la samay bis laa taloon Fadam fi mu toll nii dañ ma bàyyi ma noppalu damaa jóge ci événement damaa sonn. combat Franc Eumeu Sène. di ñaanal yàlla Franc yàlla na ko yàlla may ndam te mu jikko lool nag. ak góor a soog mbëru parcelle yëpp mboolem ko am combat parcelle say jàmbaar ñëpp yàlla na leen yàlla may ndam rek sedd guy.